salaamaaleykum ñoom mbégte di ñëwaat si suñ beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah siyaar ñu wax ñi li ñu seetaan rek adresse bi dafa changé woon entre temps moo nekk fële sa Golf Sud cité Aline Sow si wetu jumaa ji ku fa ñëw rek soo ñu woowee si suñu numéro yi muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95 soo ñu woowee rek dinañ la jël si incha allahu rabbi sëñ bi kiis bi ñu nekkoon bi passé am na ñuy laajte ne suñu prix bi ñaata lañ ngay joxe kiis bi. waaw kiis ñetti junni laa koy joxe. waaw incha allahu rabbi kon gars yi mu ngoog ñetti junni lay joxe kiis bi ku si jël ko ne incha allah di nga ci gis sa bopp. sëñ bi tey tabaski bi di waaj a ñëw suñu mbokku commerçant yi ñoom tamit. ñu dugaloon fi seen i laaj tamit ne ñoom bayre jaay bi lañ bëggoon nga baaxee leen. waaw bayre jaay nag dina am lu ma leen ci jox lu yomb lool gis nga man ñi bu ñu tegaan njaay di ko jaay daa am ñoom noo ñuy tegee seen njaay du mu tëb rek xëy rek teg njaay mi commencé jaay ndeysaan góor gi la ñuy waxtaan ma ne ko maa ngi fi yor benn nomba goo xam ne ma ngi dox ci bayre njaay képp bokkul ak nag Abdourahmane ibn Awf kooku nag pour wàllum njaay képp moom ko tax a jóg mooy koo xam ne dafa bañ buy jaay ma yàqu wala muy jaay njaay ma boole ko amul tëju ba noppi wala muy jaay ma mu leb alalu banque wala alalu lu mu mën a doon ba noppi nag njaay ma demul loolu moo gën a métti mooy leb alal ji ngay jaayee moomu léeg-léeg nga gis ci ku leb alal joo xam ne daf ko defee opération tabaski ba noppi xar ya lan ci loxoom loolu xam naa ci ñoo xam ne dund naa ko ñoom gis naa ci ñoom ndeysaan seen problème yëpp fa la tàmbale waaw am na ci koo xam ne xaalis bu baree bari ci la ko daanulee am problème ak doomi aadama yi te nit ñi comprendre ñenn ñi dañ ko yóbbu police xam nga yooyee dafa metti torop surtout nag nit ki la moo tax may wax saa su nekk nit ki boo bëggee noppalu sa àdduna bu lebal kenn te bu lebi ji fenn banque yaa ngi fi ñoom lu banque lu muy jariñ ku leb la rek waaye ñun Sénégal noo tàmm ñëw ne kii Moussa mi na ma lebal nii Ousmane na ma joxle boobaa du sotti waaw après même lu mu mën a doon après sax yow ñoom même boo leen fayee sax dañuy jàpp ne da nga leen amee leneen lu raw bor ba dégg nga te danañ la ko tuddal soo ci dajee ak koo xam ne nag góoriwul tout le temps bu waxee rek wala ngeen am benn jafe-jafe mu ne monte fii nangam la soxla woon xaalis ma yëkkati sama alal may ko man damaa jaar ci commerce kon yooyee dama koo xam kon doomi aadama bu nekkee dafa soxla xaalis yu muy defee loolu da ngay dégg nag nit naan alalu banque dafa barkelu nangam moo tax lebuma ko déedéet alal joo leb la rek alal yëpp a yem alal benn barkelu boo waxee ñu ne non alal di ñoom ni ñu ko amee jubul xaalis si boppam moom moo jubul xaalis jubul dégg nga kon nit ki bu naan xaalisu banque jub dëng wala ba xaalisu tubaab bi fan la ñu rawee tubaab da ngay gis ku am ay milliards di am ay bor man dama naan déedéet ay milliards ah kii jënd kii bi nu mu tëddati kii Twitter kii waa ji defar fiis yi moom ay milliards la yow mais dafay leb xaalis ngir mën koo jënd léegi yow da ngay misaal ñoom bu nekkee noonu la ñuy doxee dañuy leb ngir mën a defar seeni mbir yow bul bañ a leb waaw kon dee leen leb ji si banque yi defuma benn promotion banque waaye banque loolu lay jariñ te mënul nit ki mënul am alal te du jaar ci banque yi xaalis ci poche mbaa xaalis si sa compte loolu du xaalis li may wax gone yi dee leen teel a ubbi compte banque xaalis denc ko sa kër sa bakkan bi ak xottu gerte ñooyam sàcc bu duggoon tey jii si kër doomi aadama bu fa fekk naa fi mayee nag sekkare boo xam ku la sàcc dee waaw dama koy maye léegi sax képp koo xam ne dañ koo jël alalam na wut kuttu boo xam ne ci xaj dañ ko jëlee kuttu mooy yi nga xam ne mooy màtt xaj yi noonu nga jël ko fa nga rey ko fañ la sàcc wallahi loxo boobu dootul laalati mukk munul ne at moomu da ci dul génn waaye weer bi sax lañ lay wax ni du ci génn dana faatu yàllaaw kon nag nit ki da ngay daw yu bari xaalis bu ko denc sa kër lu mu wóor bu fa denc ñaar fukk loolu laa lay waxal man nga fa am nag ay weccet ay 60 000 30 000 ndax gars yi bu ñu ñëwee fekk ci yow ay millions xoolal ministre boobu ay millions lañ jëm ci kër loolu doo ko yóbbu waaye nag ñoom seen alal ndeysaan li yàlla xam doy na waaw dégg
moo tax duñ ko ñamee yóbbu ñoom si banque waaye yooyu alal daal dañ ko yóbbu ci banque te nit ki da nga war di nangu di jël alalu banque di ca liggéey dégg nga doo ca boo xamee nooy doxee ba noppi boole koo jub léeg-léeg nga dégg gars yi naan banque yi jub waaye ñoom ñuy jël ñoo du jub ñooy bëgg banque bi jéggal leen yenn intérêt yi te yaa ko waxoon nag ñoom loolee du sotti kon doomu aadama bi buy dugg ci commerce yii dama la koy jox mu yomb lool bu nekkee alalu banque nga jël mag ñi dafa am alal lu ñu koy tojtalee te ñoom sax alalu banque kase taxu leen woon jóg dañ ne alal joo xam ne comme tey jii nit ku la ameel bor di la ko fay ba noppi xolam neexu ca di ca jàng lu nekk di ko wëlale ci boppam wala di la fay bor ba noppi di ko fompee taatam di la ko jox ngir alal ji gaaw yàqu xoolal soxor googu noonu toll foofu wala nit ki tey jii ni mu yàqal la dara tey comme nit ku doon dawal yàqal la sa oto di la fay neexul ko dégg nga wala nit ku la tooñ te nga fayeeku ko ci daal mu lay fay te neexu ko nga bëgg alal joojee nga xam ne moom la jox nga tojtal ko boobaa da ngay ut kaamilu alxuraan moom ngay ut bu ndaw dañ koy ut kaamil bi 2500 3000 moom ngay ut boo jëlee kaamil bi nga passé ko ba xam ñaata poids la boo xamee kaamil bi ñaata poids la nga jël poids wu kaamil bi daal di natt ndox moo xam ne tolloo na kaamil bi même poids nga jël ndox moom raxasee ko alal ji alal jooju fépp foo ko dugal mag ñi neen tant que alxuraan a ngi si biir dënn yi alal jooju dina dikkaat ci yow alal jooju du yàqu mu ko benn ñaareel bi ma jox leen ci wàllum bayre njaay gis nga bayre njaay képp koo xam ni fexe na wuut 70 doomu wëtteen laa la wax 70 nga ci ut timin ak puudaru fettal moom ngay ut nga jël loolu mélange ko ba mu jaxasoo am na nag ñu koy booleeg kii aaye ba de di dox ci booloo waaw waa hasin finnaasi am na ñu koy booleeg moom waaw bind ko waa hasin finnaasi 70 boole ko moom waaye lii rek tey jii nga boole ko di ci sangu di ci suur say loxo puudaru fettal bi bu mu bëri lu yam nga ci jël nga koy booleeg timin bi ak doomu wëtteen di ko suur say loxo wallahi da nga ubbeeku bu mujj gi dana la jaaxal mooy doomu wëtteen bi la ko walaay da nga ubbeeku ba yow mujj gi dana la jaaxal ci wàllum njaay mi dana dox ba noppi njaay mi du tag sa loxo ki nga xam ne nag yàlla suturaal na ko mu mën a fexe ñu bindal ko hijjili laa la wax ñu bindal la ko ba mu jeex nga jël loolu tag ko sa loxo doo jaay mukk njaay mi du yàqu loolu moom du sama yow waxu mag bi la doo jaay mukk njaay mi du yàqu boo ko takkee si place bi du géey mukk mooy bagage jeex na xaalis amu fi yooyu dafa bari da ngay gis koo xam ne tey bagage bi jaay na ko ba mu jeex waaye xaalis sax amu ko boo xam ne mën na ko jëndee bagage bi loolee nag boo bañee mul dal la da ngay bind lu hijjili ba mu jeex nga tax ko ci place boobu doo fa jaay mukk njaay moo xam ne dana jeex te xaalis bi du fa daje yooyu mu doon mbir yu am solo mbir mu am njariñ lool te ñépp mën koo jëfandikoo ci wàllum njaay dégg doomu aadama bi tey jii bu nekkee nag place am na place yoo xam ne dañ koo yàq te borom ma ngi jaay waaye xamul ni place bi dañ koo yàq te lu ndaw lañ ko fa defal am ñoo xam ne place bi mbir mi dañ ko faa suul dégg nga am na boo xam ne dañ koy boole xaj du dugg foo fekk kilifa ñu dàq fa xaj te ay kilifa di def débat xaj du fa taxaw dañ ko fay dàq dañuy jël yaxu xaj boolee ci lañ cay boolee dugal ko kilifa du fa taxaw di jënd mën ngay am ay benn lu wala client yi sax duñ bëri wala ku ñëw day laaj ci dem te si xaj dañ koy def ni ñuy dàqee xaj la client yi di dawee foofu te gars yi dañ koy defante dégg nga wàllum total place dinaa ko jàngale waaye yii nañ ko def ndax urgent la te feet yaa ngi ñëw ñëpp soxla nañ di fa am ci seeni place ndeysaan ma ngi dox képp ko jënd sa njaay nga bañ mu delloo si la mu jënd dégg nga koy tii wala gars yi di jënd rek di delloo si nanga ma nga na fekk nga jaay lu jag waaw na nga jaay lu jag waaye nit jënd si yow dara ngay bañ mu delloo si comme yenn somme nit ku ñëw si sa place jënd ci valeur 2 millions nga bëgg li nga ko jaay si bagage bi waxuma la jëmm ji de parce que nit ki bëgg nga mu ñëwaat ci bagage bi ngay tiim bilaay moo tax mag ñi baax bagage bi boo ko tiimee nga fexe nga jàng ci ñetti faatiya nga ñaan yàlla mu dem te bu mu dikkaat mooy yet joxoona bëgguma koo jàngale sax waaw yar joxoona googu kooku moom bëgguma koo jàngale waaw kooku bëgguma koo jàng ndax kooku prix dipp la tey jii boo jëloon loo xam ni jagul nga jox ko doome aadama bi mu jël yóbbu wallaahi du fa tegaat tànk mu ko munul ne waaw munul ne
yàlla na yàlla barkeel. amiin ndax kooku boo koy wax dafay am yuy dem sa xel. waaw day am yuy dem sa xel moo tax daal yàlla nañu yàlla defal sutura. tawfeex ak xéewal mucc gu ànd ak mos. amiin dégg nga. waaw yooyu lépp daal teg ko ci yoonu siraatal mustaqiim daf ciy baax loolu. waaw te yàlla na yàlla barkeel def tawfeex ak xéewal mucc gu ànd ak mos comme commerçant yi képp koo xam ne bëgg na commerce am di dox nay def yii nga xam ni jàngale nañ ko fi. dégg nga waaw yii nga xam ni jàngale nañ gis nga ñetti faatee képp ku ko jaay ci ba jàng ci alal. jox ko doomi aadama bi du la ko indi daal. mu mënul nekk kon nañ ko fonk bu baax a baax a baax. jërëjëf mucc ak mos waaye nit ki moom mën na ñëwaat. waaw war na yàlla barkeel. ok jërëjëf comme suñu mbokk commerçant yi ni ko sëñ Aliou waxee rek comme ñu ngi jëm si tabaski bi moom na ngeen farlu bu baax a baax waa jublu si mbirum liggéey bi kon ñu leen di jox rendez-vous suñ beneen émission waxtaan si xam dina wax ni adresse rek moom moo nekk fële sa Golf Sud cité Aline Sow soo ñëw ba si jumaa ji rek soo wootee incha allah ñu jël si numéro yi ñu leen di jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 dina jox rendez-vous suñ beneen émission.